Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification. kon bu mu ñëwee lañ koy fay moo gën lii mu ñàkk moo gën itam lii tiis yi ko dal ñàkk koo dal lañ koy fay ëllëg si gën ñu gis loolu le ci jigéen ji daanu gis ko ci xasaaba ñu ngi bënnoon bëtam ci xare ba gis ko ci ñeneen gis ko ci imaamu Shaafi mi nga xam ne fu mu mas a toll boole na ñetti tawat wala ñeent wala ñaar gën jaaneew benn tawat rek am te ak loolu lépp waxuma li muy jaamu yàlla waxuma xam-xam bi muy jàngale waaye li mu bind nee ñu séddale nañ ko ci bis yi mu dund bis bu nekk di xaaj bu mag boo xam ne xamuñu la ko nit di dund ci bis bi mu ne bu fekkee liggéeyul woon lu dul bind ngir leeral l'islam rek ak xam la yàlla ak yonent bi bu liggéeyul woon dara ci at yi mu am ci adduna lu dul loolu du mën a bind lu toll nii rawatina nag foo ko fekk mu ngi boole tawat yu bare noonu ba noppi fu mu toll bëccëgam mu ngi jàngale te guddi bu jullee gee day tiim kaamil bi ba fajar lu ko dog mooy kàbbar di julli kon nag doomu aadama yàlla joxu ko xel lu dul mu settantal lu dul mën cee rëbb fexe ëllëg kon si deful tabassur bu ëllëgee dana lor boppam te bu layoo ñëwee ko suñu borom nee na tabaraka wa taala wa ka ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun la suñu borom def na ay kéemtaan yu leen mën a waar yu dul jeex ci kaw suuf ak ci asamaan da ngeen koy romb ndey joor ak càmmoñ bu dégg ba te bu ngeen waaru mukk du ngeen seetantal du dellu ci seen xel kon nag jullit bi li war a def aj xolam ci yàlla aj boo xam ne lépp mbir mu dal ci bu dee lu baax bu dee lu bon lu mu rëy lu mu naqari lu mu neex mu delloo si xolam ci yàlla loolu moo tax alquran ne alladina ida asabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daanu dellu si ci Sëñ Tuubaa ci yoonam bi muy jógee Mbàkke baari jëm la ci inna lillahi wa inna ilayhi raji'un jooju ak hasbunallahu wa ni'mal wakiil ak xasida dam ca def léegi moom ci muqaddama bi ba tey alquran dafa ne wa man ya'shu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasuddunahum an as-sabili wa yahsibuna annahum muhtadun hatta idha ja'ana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn fa bi'sa al-qarin képp koo xam ne wan nga gannaaw fàttaliku yàlla da ngaa wan gannaaw alquran da ngay romb kéemaan yàlla yi ci kaw suuf te du la waar xew-xew yu rëy yi day xew te du la delloo mukk ci sa borom suñu borom nee na dama lay booleeg seytaane soo xam ne day lëkkoog yow di la gëm loolu gëmuwul di la bëgg loolu lay lor day taxaw yow ba faw wa innahum la yasuddunahum ani sabil daf lay dëddloo yoonu jub wa yaxsibuna annahum muhtadun waaye da ngay jàpp ne rek yaa ngi ciy jub hatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn boo ngeen àndee ba dellu fa yàlla nag nga gis lim la wan lim la lor fi mu la indi ak lim la teg nga ne yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayn te bu boobaa dootu jëriñ si dara xata ne xool ma soreeg yow nit ko soreeg sowu féewoo koog yow lu muy jëriñati suñu borom tontu wala ñeen fa atumul yawma iz zalamtum annakum fi al-'adab mustarikuna boo nee bu keroogee du man rek la ñuy lakk wala bu keroogee du man rek la ñuy mbugal du man day bokkuma caa gën du man rek bokkuma caa ko gën alxuraan nee na bokk bi ngeen bokk ci biir mbugal mi bokk bi ngeen bokk di wëndeelu di tëmb di noor di nutti ci biir safara ñu bëgg yàq yi wëndeeloo ci cin luy wanex bokk bi ngeen te bokk nekk amul njëriñ du leen njëriñ dara kenn ku nekk sa bopp nga yëg sa mbugal lay nekk ci sa yaram waaye du nekk ca keneen ka ca def wala ngeen fa atumul yawma iz zalamtum annakum fil adab mushtarikuna kon nit ki tabassur la war a def seet lu koy gindi ci kaw suuf lu koy jox pexe lu koy ragal loo yàlla lu tax mu fàtte lu koy lor te diine dafa am njëriñ ndax li ñuy wax rey ñaari picc ci benn mbéj la tubaab di wax gànnaay boo xam ne double tranchant la am dafa am ñaari ñaw ka daan ko waxtaane daf lay jëriñ ci adduna jëriñ la ci alaxira wa qala fi al-ihya qul tabyini inna nihayata thimari ad-din fi hadhihi ad-dunya husul al-ma'rifa wa lumsu dhikran bil ilahi fa'rifa wa lumsu min ba'di dawami dhikri ama ta'arruf ba'da al-fikri
Sëñ Tuubaa nee na Imaam al-Xasaali wax na ci Ihyaa Ulumuddin nee na dayob meññeti diine ci àdduna mooy xam yàlla ak wéttalikoo ko xol bu xam yàlla dëgg wéttalikoo yàlla ba leneen di ko wéttali lu dul yàlla mooy dayob meññetum diine ci àdduna kon waxtu woo amee diine fonk ko sax ca ba yamale su àdduna bët su ñëwoon ànd ak yow luñ am jox la lu ñu xam wax la di la tagg di la kañ suñu toll nga yemale ko yow dong nga nekk ci mandi moo xam ne doo gis mel ni bindéef muy noyyi nga yemale ko kat bu boobaa yàlla nga wettali ko loolu nag bokk na ci dayo meññeeti diine xam suñu borom it xam koo xam ne mooy wusul dëgg daanu ci àgg buñ demee ci waxtaane ci sëñ bi gën a ci géej gi insha allah mu ne wala tarkanu ila alladina zalamu fatamassakhumu naar wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsuruna daanu ko wax buñ demee ci qaalu li yarkan li abwaabi salaatini wa huz jawaa'iza tu'mi kulla ma hiini kon ci xam yàlla googu daf lay jox sopp yàlla sopp goo xam ne dara dootu saf ci yow dara dootu neex ci yow dara dootu doon dara ci yow ndax doomu aadama dafa am ñaar yu ko war a tax sopp yàlla ñaari benn bi li ñu lépp mu ngi soq ko ci bëgg yàlla ashawq ila rahmaani sopp yàlla sopp bu tax mënatoo nelaw li ko waral ñaari sabab la benn bi daañu ko waxtaane benn bi xaram naa waxtaane benn bi ñuy waxtaane moo di askanoonte gu jaam mën a yëpp ci bu xalamee boromam ndax suñu borom tabaraka wa taala bu bindee suuf indiwu fi malaayika muy xalifaam indiwu fi jinne muy xalifaam indiwu fi lenn muy xalifaam lu dul doomu aadama wa qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifa aadama bu fekkoon ne du woon askanante bi mu askananteeg lu tedd la du mën a nekk xalifatullahi fil ardi askanoo bu sore wala sax daanu dellu si ci wane ne diggante suñu borom ak lu ñu bind amul gennuk niroo amul gennuk dend amul gennuk dendaleen bi ci war a am waaye suñu borom naan yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi Daawuda def naa la ngay sama wuutaat ci kaw suuf na nga àtte nit ñi ci dëgg lu ko may woon mooy askanante gi mu askanante yàlla ndax diine digal na doomu aadama mu jikkoo jikkoy suñu borom yëpp maa adal kibriya lu dul rëy moom suñu borom dong moo ko jagoo te ku ko ci fekk mu lakk la kon askanoo boobu sax ci boppam du ñu ci mën a sori ci jotaay bi ndax am na yu bari yu tax beneen xeet yi waral ak jaam bëgg boromam te xaram naa nekk li suñu la ñu tax du ko laal waaye xam nañ ne borom bu sell bi xam le na ci déel bu mu déel jaamam yi ko bëgg yi nga xam ne ba mu leen jëlee almalaul ala ñuy roo dugg ci yaram dal di tawat fàttelam xamoon ni lépp jëmm te bokk ci melo yi roo xam lépp lu nekk fenn rek yam te dul nekk mën a nekk fépp yemale démb ak ëllëg ak tey roo ba mu duggee ci yaram la tàggoog melo yooyu le dañul ci moom ba set waaye lëmu na ndax yaram daf ko tëj kaso suñu borom xamal jaam bi yoon wu mu war a jaar ba ciiraay yooyu du mën a dindi yëpp waaye mën na koo xotti ba am ci ay poqatal yu mën a yendeer muy gisi ca li ñu tuddee alamul xay bi mu ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafili hatta ahbabtuhu fa ida ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladi yasma'u bihi ila axiri sama jaam mënu la jëf dara ngir jegeñ lu ma lu gën a wér def li ma ko sant ba noppi muy farata yi waaye sama jaam du dañ di def li ma ko sant ba noppi continuer ci nawaasilul xayri mooy lépp loo def ngir bëgg sa borom mu di koor ndaxte ba mu di julli naafila mu di joxe sa alal mu di xet lekkul lot mu lu mu mën a doon jaam bi du dañ di ko def ba jege ma di ko def ba ma jege ko di ko def ba ma mujj nekk bëtam yi muy xoolee di noppam yi muy déggee di tànkam yi muy doxee di loxom yi muy jëfee bu àggee foofu bu ma laajee ma xamal ko bu ma ñaanee ma may ko ba xadis ba jeex daanu ci dellu si bunt la bu mu wan jaam ñu ne leen am ngeen fu ngeen mën a jaar ba agsi ci man ndax suñu borom nee na tabaraka wa taala
xajuma ci suuf si xajuma ci asamaan waaye xaj naa ci xol jaam bu ma gëm te ragal ma teewul loolu lépp li ñu tuddee al xulul ak al ittihaad lu sharia dàq la di sa dem ndax gaa yi yàlla yi duñu dañ di dem jëm ci yàlla ba yëgub jaxasoo boo xam ne dootuñu yëgati seen bopp yàlla dong la ñuy yëg foofa la benn suufi def istishhaad ci waxi Abu Nuwaas raqa zujaaju wa raqat alxamru wa tashabaha fa tashakala al amru fa ka annama xamrun wala qadaxun fa ka annama qadaxun wala xamru kaas bi sax na wecc ta leer naan gi ma ci def sell na ba boo koy xool boo xoolee melaw setlu bi maanaam forme bi da nga naan kaasu kese la bu ndox newul waaye boo xoolee melo da nga naan naanu kese la kaas nekku fi noonu laa demee sama borom muy dafa mel ne rek kon nit ki bu accès foofu léeg-léeg loolu dana ko ëpp doole ba mu wax joo xam ne duñ ko jàppee ndax ulama yi duñ ko mën a dégg ña bokk ak moom zawq ak ña ko féete kaw rek ñoo koy mën a dégg buñ ko déggee daañu ko nëbb ndax nee ñu aqwaaluhum tutwa wala tunsaru seen wax dañ koy yem dañ koy taxañ denc waaye kenn du ko wesaare ndax nit ñi duñ ko dégg te mën na cee alko benn waay dafa ne woon moom day suufi la woon wala bu am doole mu ne moom day xool suñu borom tabaraka wa taala na mu ko neex ak bëtam yi ñu di ko mbamb ba dem ci Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhu ne ko am na waaj yoo xam ne fii nee na moom day gis yàlla mu ne nañ ma ko indil bi ko indilee naka mu agsi dugg ci néeg bi rek bi mu daat na agsi ci moom mu xool ko ne wax na dëgg mu ne waaye nag gisul yàlla ci boppam bàyyi leen maag moom ku ne ko tuubal ba mu tuub mu ne ko demal ba mu demee mu ne leen kii noorul basirateem moo leer ba gis suñu borom tabaraka wa taala ci bëti xolam bi mu ko gisee ci bëti xolam nooru aynihi gëndoo noorul basirateem ba li mu gis ci noorul basirateem mu jàpp ne daf koo gis ci bëti xolam waaye suñu borom tabaraka wa taala laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar wa huwa l-latiiful xabiir jaam di toll foo xam ne suñu borom daf koy nëbb martabaam ndax attanu ko bu ko gisoon sax dee te dafa am benn wali buy waxtaan ak moroomam ba ne ko ay boo gisoon si Abu Isis Bustami mu ne ko man soxla ma gis Abu Isis Bustami man ngi gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'ina maratan juróom-ñaar fukki yoon nga gis Abu Isis Bustami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal te gannaawam lay jógee dana yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk boo dem taxaw fa di ko xaar ba jant bi ne tell si Abu Isis Bustami ne tëll ci njolaxtanal doj naka mu ko xool rek daal di xaaju daan suuf sedd guy dee ci Abu Isis Bustami ñëw xëccee ci loxoom yëkkati ko ñu ne ko kooku de dafa laa gis rek dee mu ne déedéet kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété maanaam image bi suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ci gis maqaamam boppam attanatu ko mu dee nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu nam yàlla bëgg yàlla ba nga xam ne benn xësiinu bët bu leen ko yàlla làq woon moo gën a metti dugg safara ndax nee ñu aarif billaahi dëgg bu demoon safara yi daf koy jàppe ne nattu yi dale ci àdduna tawat yi ak yooyu rek ndax yàlla ji nekk ci xolam day tax dootu yëg dara am na sax ñu wees am na ñoo xam ne bu ñuy jéggi siraat te siraat kat ñu ngi ko gàcc ci jégéenu jahannama safara bu ñuy jéggi siraat safara daf naan jëf yaa mu'min fa innan war a ci ko yutfi'u lahabi gaawal yow aji gëm bi nga jéggi ndax sa leeru xar kanam gi daf may fay moom safara suñu borom wutale jaam yi ci ni seeni misaaj bi wutee ci saahir seen zawq seen azwaq maanaam seeni mos ci yàlla wutee ko naka noonu seenu nekkee nag yàlla ñii dañu ragal yàlla ba duñ xef ñii nekk ci li wax al bastu wal lunsu génn ci alhaybatu génn ci qabd bay mel ne kuy wax ak sa morom di ñaan suñu borom taw naan ko ma yow suñu borom xanaa da ngaa def danoo am beneen buur bu ñuy tawal waaye wàcceel sa ndox mi noo ngi dee laa la wax yàlla daal di taw fi saat nga gis ko ëpp maqaama fuuf ci yàlla te ñemewul loolu ndax mi ngi ci xabdu kon nag bu ñu xamee doomu aadama du góob mu dul lim jiwoon war nañoo jéem a ji bu baax rawatina bu ñu gisee bàq bu tooy yooyu yëpp nag muqaddima la boo xam ne dama bëgg wax ko bu ma tàmbalee ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ñu déglu ko bu baax radiyallahu taala anhu waxtaan wi ñaar la daan waxtaane tuuti ci fi mu jaaroon ci zahir mu di jëmmam gannaawam li tubaab bi itinéraire spirituel moo di ci maanaam yoonu yàlla bi mu jaaroon yoonu tasawuf woowu
na mu fa jaaree ak i jaar-jaaram lu bokkul ak jaar-jaari zahiram yi nga xam ne moom la ñu nettali jaar-jaari zahir yi. Bienvenue sur la chaîne YouTube, abonne-toi et activez la cloche de notification.